Fadi man ma jaawa so ay reetal la def ay la yow def kay ay na waaw préfet ay ci jàmm am jàmm ba xam naa la bien Fadi na ko kontaan waaye naaj léegi naa leen ci kontaan bi métti sax waaw maa ngi kontaan kay maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm waa àdduna di gërëm waa Pikine di gërëm ñëpp di nuyu waa mbër yi fi toog ñëpp di nuyu ci nu mu tudd Waldo ay ñoom Sow ay ñoom Bébé Saloum di nuyu ñoom ñëpp ay ñoom Serigne Ndiaye ñu toog ci plateau bi ñëpp jël ko ñëpp maa leen nuyu dina fay waaw. waaw saa bi maa koy nuyu waaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم واتالبي السلام عليكم واتالبي gan bu ñu jóge dëkk dëkk directement déplacement dëkk bu am gaar am aéroport asalaamaaleykum waaleykum salaam maa ngi nuyu ñëpp di nuyu assistance bi di nuyu ci waa TNG di nuyu Makal di nuyu le promoteur di nuyu champion toog ñëpp pour nga participer parce que boo tuddee doo ma dal ñu ngi nuyu ñoom ñëpp di leen siyaar ñoom ñëpp di nuyu Fade ayca Sadio mais Sadio dafa tëggal xam nga lan tëgg sax duma ko mën sa morom duma ko mën sa morom duma la tëgg waaw lamb loolu lamb duma ko mën sa morom duma loolay lamb sax waaw dama la pël bu soor wi yóbbu ko pël bu soor bi buuru géej doomu géej du dur muus ma la pël bu soor bi bàyyi ba la 25 nga am na pël bu soor bi ngi def mooy loolu waaw moom xam ne na ma la pël bu soor bi saa léegi nii moo gën a xam ne man la balañ balde buuru géej pël bu soor bi pël bu soor bi ma ne xam nga da ngeen ñëw tuumaal yéen pël yi ndax yéen ne Baye Fall yi ñu naan soow mi le fait que nga xam Baye Fall yi ñu naan soow wala naan soow mi xam nga man ndekk bi dama échec xam nga ndekk bi dama échec añ mi échec ma maa ngi ñëw reer bi le 25 maa ngi ñëw reer bi bal dox soo doon dox toog seen kër kenn du la di la bàyyi yéen ne Baye Fall yi naan soow mi ñu naanuñu soow mi da ngeen ñuy tuumaal waaye Baye Fall dama lay naan kon Baye Fall bi nga doon Baye Fall maa ngi doon Baye Fall fuuf kenn doon sëriñ kenn doon sëriñ yow amoo wasila yow amoo wasila kay non Sadio wala tool la taw la ma du trois wala sama kanam bi bëgg ma si dara de man la taw bi man la taw bi sama kanam bi bëgg ma si dara doon am ma la nga doon bëgg ma si dara am ma la nga doon yéen ci wàllu wax yéen a jël Sadio kii moo la gën a mën fekk amaay waaw man sama ngay nangul loolu affaire am la moom dama koy nangul waaw fekk na dama koy nangul moom affaire am la yow lan nga moom jàpp rek mooy loolu kii droit laa koy door bu toog droit laa koy door bu toog foo teg loolu bon bu ñëwee sa may naa xool bu la sa teel a bay naa ko xoolal bu yore cour du ma yore dara waaw nangul naa ko may na nga Fade xam nga gor fu ne gor nga gor fu ne gor nga Pastor maa ngi nuyu mon frère di la ñaanal yàlla parce que gis nañ taxawaay bi ngay taxawaaw di ko jàppale waa Pikine kon Sénégal gépp waruñu jël ci yow leçon exemple ci ak li ñu daal bi ci topp mooy Fade bu lépp jeex à partir de man j'ai beaucoup de estime envers ta personne parce que Sénégalais dañ la war a jàppale tolof su lay dal mais fi nga jógee yàlla moo fa delluwaat man sama waa kër am na xam ne yow la ñuy faral bu lamb ji sport la bu jeexee jeex na mais xamal ni yéen dina jël soo bi suñu kafe la ñuy naan loolu kot la man du ma naan kafe man bëgguma sax mu saf suukar
man bëgguma sax lu saf suukar du naan kafe ceddo mooy lan man ceddo la lan mooy ceddo la sang ngay comprendre la wet sang ngay comprendre jërëjëf li ngeen ne yow xam nga sax woote gu ma defal naa ko man kenn ma fara fara ndax damay dund ci man kese képp la sama maam sax dama juróom fii di tàkk ci foofu parce que dëgg yàlla jëndee en tout cas fexeel ba le 5 booy ñëw nga jël lu yem comme kenn mën laa dee jël booy jël nga jël lu yem woote mu ne la maa ngi woo waa fi am wunuma liir woo ma ñii ñëpp am loolu saa bi àdduna bi yëpp yónnañ ko Fada Baldé nee na mi ngi woo Jamil Nouroula mi ngi woo Khadim Diagne Ablaye Diop Xaas di woo Matar Diop Subatel di woo Wally Seck Faramaren bi di woo Thierno Nomba di woo ki nga xam ne tey mooy Modou Gueye di woo Tafa Ba ñooñu kese kese waa Pikine ñëpp di leen woo waa Pikine ñëpp di woo sama waa jeena sama boy bi di ko woo mooy loolu waaw Mourou Mbaye yëpp di woo ay ñoom Mourou Mbaye gar ay ñoom Nil Jàmbaar di woo sama boy ñoom Umaro jàmbaar yu nekk Gambie naa la xam ne ay jàmbaar lañu ay Nil Jàmbaar ñoom Umaro ay ñoom ndigal ñëpp maa leen di woo jàmbaar yi wax ay jàmbaar lañu lay promoteur promoteur bi waaw maa ngi koy gërëm di ko sant dama bëgg yéen ñëpp ngeen jàppale promoteur bi sponsor yi ñëw ñëpp jàppale ko promoteur yi ak sama rakk ba Bakane waaw bëgg naa tamit gars yi ñëpp ñëw jàppale ko affaire ak waa ZD donc fii ay ñoo xam ne ay ñëpp maa ngi leen di gërëm Bakane bëgg na pour revanche maa ngi revanche bi yëpp bu la jaay ne may la revanche ko yow foo jaar ba daan ma waaw aduna yàlla ko moom comment t'appelles dama appelle Fada Baldé à quel âge c'est 43 ans 43 ans tu as quitté l'école en quelle classe tu as quitté l'école en quelle classe waaw déglu leen waaw léegi doo fa ngeen di bëre makal moo ko teg pour yéen ñaar ku daan inshallah rabbana yàlla may la may ndam ndax amoo ma lal promoteur bi ñaare ku daan li nga am la coiffeuse ci la kër gi Ama Baldé dugal na fa lépp moom daa baal woon di bëre rek mais fekk am na lépp non maa ngi daan may almal ko war waa maa ngay daan après mayaar ko bu soobee yàlla Fade Lamine bàyyil ma Lamine bàyyil Fade dama bëgg gars yi muy déglu ñu déglu ma Fade je parle en connaissance de cause ko na ba français ti ma parle pël wala ti ma parle séeréer maa ngi gën a séeréer wala pël maa ngi woo sama mbokku séeréer yëpp foog la séeréer ba nga xooyaa nuun waaw jaxal ñoom ñëpp maa ngi leen woo foog la séeréer mu nga na ñoom ne ba dafa xeex maa fi ne ñoom leeru séeréer mi saabi salmi yoon ko comme ba ko Fada Baldé ko yaakaaro rek ne wo billahi ko séeréer saatel séeréer tunen séeréer sin séeréer sal séeréer ndutu ko yaakaaro rek ne Fada Baldé ko mborom ma fe wala Fada Baldé ko siraro ko defete ne jour lamb